xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Omar Bamba Diop di akub député biir assemblée nationale daal di bokk ci parti bii di Pastef ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. moom sax pëteefam moom mooy kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu daal di koy dàq ci biir parti bii di Pastef. si li ni mel kii di Cheikh Omar Bamba Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi nëbbootul di wane que ne nekkatul akub militant ci biir parti bii di Pastef waaye nag moo ngi daal di wane mu leer naññ que ne moom akub opposant la bu nama daal di opposé wu moo parti bii di Pastef nama daal di jàmmaarloo ak ñoom ci ay échéance électorale ci réewu Sénégal te ne li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay samp coalition Diomaye président ba noppi daal di koy uutal siège nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef duñ akub parti politique bu faible te ne li ni mel moom moo sabab muy daal di sàkku ci bureau politique bi nga xam ne moom moo daal di nekk ci parti bii di Pastef ngir ñooñee règlement intérieur bi nga xam ne moom lañ fa daal di bind te ñu koy daal di amal jëmale ko ci bépp militant bu daal di bokk ci parti bii di Pastef ne règlement intérieur boobee nañ ko jël daal di koy appliquer jëmale ko ci jëmm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que militant ci biir parti boobee di Pastef. li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Cheikh Omar Bamba Diop lu muy daal di sàkku moom mooy kookee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu daal di koy dàq définitivement ci parti bi di Pastef ndax waa parti bi di Pastef may akub militant bu fa daal di nekk mu dem daal di bokk ci beneen parti politique ci réewu Sénégal loolee képp ku ko daal di amal règlement intérieur bi daa wax pour ñu daal di lay dàq nga daal di bàyyeekoo ci parti boobee di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.